nañu xoolaat ñoom ñëpp ñu leen di dugalee ndax nag am na liste yu ñu njëkk rejeté bu ci mel ni kon bu gëm sa bopp liste bu Fadel Barro liste bu Serigne Boub liste yooyu yëpp dañu leen rejeté mais ñoom ci boppam nee nañu ne nañu jël liste yooyu ñu rejeté yëpp nag bàyyi leen ñu bokk ci législative yi et puis ay élection la askan wi ñooy tànn nañ leen bàyyi ñu dem donc nag bu ñu bàyyee Yewwi Askan Wi nañu bàyyi bu gëm sa bopp nañu bàyyi bu Fadel Barro ñoom ñëpp ñu jaade nag dem ci li nga xam ne moom mooy élection yi DCS su soxna sa l'hôpital bu Louga ñetti sages-femmes yi kon nag jot nañu leen ndogal warot na juróom-benni weer yu nga xam ne du ñu ko tëdd noonee la ñu ko noonee loolee la ñu teg ni seen aw loos Barthélémy Dias démb tàngoon na lool nag nee na complot la fu mu nekk nii liste Yewwi Askan Wi la ñuy bañ mu jàll fii ci diwaanu Ndakaaru te loolu du fi amee dee moo leen ko gënal Barthélémy Dias nee na complot boobu nag wax fa dëgg neex yàlla du jàll te nee na it wax fa dëgg forclos boobu ñuy junj ci sunu liste bi bee boo ñu xam ne ay wax la rek waaye xel xalaatul ñu koy appliquer fii ci réewum Sénégal kon nag Vox Populi foofu la génne Benno Bokk Yaakaar nag nee nañu dëkkab dóore fay moo koy tas comme dëkkab dóore fay moo koy tas te mbéjum kanam la ñoom ci boppam bee boo ñu xam ne désormais ku leen ko rokkin dinañ leen ko ndobin ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ku leen ko rokkin ñu ndobin leen ko non Sénégal dafa neex. vraiment bu ñu yeb. ñoom ñëpp. politiciens yi dañ bëgg a poñe Sénégal quoi. waaw déggoo du woon sax conférence de presse mais li ma wax sànq point de presse la woon pour xuppaate. pour fay parce que kii dafa xupp kii dafa menacé ñoom ñu ne léegi menacé duñ ko bàyyi mu jàll mais nag ce sont les Sénégalais qui décident finalement. loolu non defal naa ko mais politiciens yi ñoo bëgg a poñe Sénégal quoi 365 jours sur 365 ñuy politique. jamono yi nga xam ne dund bi cher na gars yi di dund gobar jaas mais poñe ak bëgg ñu poñe ko. waaw mais bon xam nga li yëpp ñëpp Sénégalais yi duñ bàyyi kenn fu mu nekk boo génnee ci mbedd ñëpp politique la ñuy waxtaan nañ bàyyi yooyu tamit lendemain de dépôt de liste pour les législatives Yewwi au bord de l'implosion Barthélémy Dias disons ci Benno Bokk Yaakaar koñ mu ngoog nee nañ yeewu de fu mu nekk ni tas la gën a jege ndax am nañu gedd ba taxawee boor Barthélémy Dias nag moom fu mu nekk fëgg na dënnam nee na liste bi faw mu jàll kenn mënu ci dara loi boppam la yor Benno Bokk Yaakaar nag nee nañu ko boobaa sa bopp ngay nax majaaluñu saraxew ñu looy jaay dinañ ko jënd waaw ñoom waa Benno Bokk Yaakaar démb seen point de presse bi ñoom foofu la ñu gisee ñu jàll ba tey ci li nga xam ne Zator maa ngi ñëw ci yow le quotidien dafa ñëw ci contestation yi am ci investiture Yewwi Askan Wi tous égaux à Yewwi Askan Wi mbirum dignité la am ñëpp ñoo war a tolloo gis nga photo yi ñu ci def Moustapha Mansour Sy Djamil mi ngi ci Bamba Dièye Cheikh Bamba Dièye Moustapha Mbaba Guirassy Cheikh Tidiane Dièye ñoom ñëpp fu mu nekk nii wax nañ dëgg nee nañ danoo mer te nag lu ko waral du lenn lu dul investiture yi ak position yi nga xam ne foofu lañ leen teg loolu moo leen metti nee nañu nag bu ñuy wax Yewwi Askan Wi ñëpp ñoo war a àndandoo xàccindoo dóorandoo waaye nag ni ñu leen écarté yeewi leen ne leen dem leen loolu ci boppam moo leen neexul ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fipp ba wane seen bopp mais lii yéeme lii quotidien daf ci ñëw wàllum parrainage bi nee nañ sunu naataangoo bi di Pape Djibril Fall xam nga ne moom it dañu ko laaj buñ sukkandikoo ci yenn information yi 2000 ci ay signatures yi mu war a complété mais Pape Djibril Fall nag nee nañu journaliste bi dafa jël ay signature kaar leneen bu Amsatou Sow Sidibé n'est-ce pas kaar leneen signature lu jël ba pare nag xam daf fay portable am xam mais fu mu nekk kenn mënatu koo jot du samay kàddu nag lii quotidien moo ko joxee information bi nee na jël na signature am ba pare mënatu koo jot waaye léegi signature yu jàmm boo ko tamit affaire de kon est-ce que moom lay laaj est-ce que loolu jar na fay téléphone non est-ce que moo ko jël Pape Djibril du def loolu Pape Djibril Fall du def loolu sunu naataangoo bi du def loolu voilà. je ne le pense pas damay laaj rek de. je ne le pense pas sama avis rek laa joxe nag mais je ne le pense pas. il est tellement sérieux donc du def loolu aca l'exclusif dafa ñëw ci leadership ak dynamique unitaire foofee sa Podor encore un revers pour les sabotages loolu ba tey jëm ci li nga xam ne moom mooy législative yi foncier a Diamniadio Diop si nag am na lu ñu ko fay joxoñ baaraam l'exclusif ñëw na si Déthié Fall plan Déthié Fall bi nga xam ne moo taxoon Yewwi Wallu daal di dajee plan boobu dafa mel ni mu ngi mujjee doon leneen de saafara gu jur jàngoro ndax nag L'As quotidien dafa ñëw ci non respect de la parité de l'électricité dans l'air mu mel ni kon Barthélémy Dias nee na nag wax fa dëgg neex yàlla liste bi dafay jàll te nag forcé na ngir dugg ca bureau ba bennoo nag fu nekk ñoom it
maire bu fu mu nekk ñoom it taille en pièce la ñu wax maire bu Dakar ñoom ci boppam fas yëkk nañ ñu mel ni xeme kii di Barthélémy Dias waa Benno Bokk Yaakaar si yéenekaay bii di L'As Quotidien ñu jàll ba tey ci li nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias mi nga xam ne nee na complot la l'info c'est le dëkk waaye critique daf see ñëw les contre-coups de la bravade défi à l'autorité Barth perd d'avance Barthélémy Dias dikk na ci li nga xam ne moom mooy la waraloon démb mu fëgg dënam mais également le duo Khaf Sonko cloué au pilori par maître Moussa Diop maître Moussa Diop moom bu fekkee am na ku muy mere dëgg bu fekkee am na ku muy mere dëgg ba allergie leen moo di nee na Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ndax lu njiit njàkk ñoom ñoo di njàkk maître Moussa Diop nga xam ne moo jiite woon Dakar Dem Dikk combine bëre l'évidence nee na combine bëre liste Yewwi Askan Wi bi nga xam ne boo méttiwul dañu koy forclos fii ci Dakar en tout cas combine bëre moo ciy xeeñ Barth nee na suñu liste bi buñ ko bloqué fii yeeboo ñu xam ne fii ci Dakar kenn du fi woote ay élection bu fekkee dañu ko forclos fii ci Dakar kenn du fi woote ay élection Bougane lu mu waxoon moom nee na li par A ou par B moom ak Fadel Barro dañuy dem si ay élection mu neex mu naqari waaw. gëm sa bopp. que ñoom xam nga dañu waxoon dañuy déposer li ñu woowee dañuy contester mais Mamadou Gueye l'original te bokk ci ñoom nee na ma de gëm sa bopp mujjul déposer lettre de contestation ndax impressionnant dispositif sécuritaire bi nga xam ne moo nekkoon ca buntu direction générale des élections ak ca buntu ministère de l'intérieur. Ils ont 48 heures, n'est-ce pas? waaw mais xam nga bay déposer contestation wala protestation wala lettre bu mu mën a doon malgré ak quel que soit le nombre de policiers gendarmes militaires ou autres déposés yu nekk ci buntu benn ministère yow am nga sañ-sañ ak sa mandataire ak say avocat am nga sañ-sañ yónnee ko dugg ci biir moom wala en tout cas loolu lañu wax maintenant peut-être il va falloir peut-être ñoom ñu xool exactement ak ñoom waa gëm sa bopp qu'est-ce qui est à l'origine du non-dépôt ba démb de cette parce que démb lañ joxante woon rendez-vous contestation waaw pour déposer seen ba ñu demee de jegewuñu fa ci lim ma wax bokk demuñu fa ok loolu dinañ ko gëstu rédaction des médias dina ko gëstu yéen a kaay bii di les échos investiture dans les rangs de Yewwi Askan Wi les frustrés nag maanaam ñi mer ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fippu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo waa coalition ñun ñamaguñu waa coalition dañ ñoo beddi waa coalition respecté wu leen ñu waa coalition fonk leen ñu waa coalition joxu leen ñu suñu gëdd waa coalition da ngeen ñoo soofantal ñoom les échos ñoom peut-être di nga ci dindi ñun ñamaguñu parce que dans les frustrés am na ñoo xam ne dugg nañu assemblée mais ils ont Cheikh Bamba Dièye Mansour Sy Djamil il est député Cheikh Bamba Dièye nekk na député donc Guirassy nekk na député moom it ñam na donc bon est-ce que kon ñu dindi coalition ñun ñamaguñu léegi donc coalition fonk leen ñu coalition respecté leen ñu coalition yi jox leen ñu suñu gëdd coalition faalewu leen ñu kuppewu leen ñu coalition je m'en fous de ça Cheikh Bamba Dièye si la bokk ci coalition boobu ak Guirassy ak Serigne Mansour Sy Djamil nee na wax dëgg neex ñaale yow Khalifa Sall waxa rek sa aqulaawu taala nee na à ton âme et conscience yow sa aqulaawu taala rek ndax man fi ngeen ma teg ndax mérité naa ko 15e place ci liste. le nom de Khalifa Sall moom débat la. ah. turu Khalifa Sall. waaw moom Khalifa Sall moom la dañuy. mais débat la en fait. ah kay. maître Moussa Diop nee na yàlla nañu yàlla musal onsi bi laay minal Sambaay bàcc. kuy Samba kuy bàcc. non il a été clair non il a été clair parce que. yàlla musal si Samba ak bàcc. non il dit. moom nee na. il parle de Khalifa. avec la complicité de Sonko ci loolu. kon Samba ak bàcc mooy Ousmane Sonko ak Khalifa Sall en tout cas maître Moussa Diop mooy wax. Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk nii nag dëkk doore fa yoo koy tas si la ñu toll ñoom ñaar ku si nekk nag danq na sa kurpañ parce que ne jàkkaarloo sa morom. tir groupé direct news si la ñëw ci tir groupé bi nga xam ne gars yi def nañ ko ci Khalifa Sall moom maître Moussa Diop nee na wax fa dëgg ne xel depuis bi ma waxee si 15 d'avance fi yow Khalifa Sall loolu moom moo jàllagul sa put mën a gookaa wanaasu loolu moo la metti moo tax nga teg ma bët teg bët boobu nag foog nga dindi ko te Khalifa Sall nee na nag moom ci boppam benn complice la am
benn complice la am mu di Ousmane Sonko. Moustapha Guirassy moom it yëkkati na ay kaddu jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall. waa santé seen waxtaan bi mu mel ni kon jubboo mujj na sa am indemnité de logement des travailleurs de la santé jóge na ci 50 000 dem na ci 100 000 kon yéen waa ànd gësëm nag wax fa dëgg neex amatu leen loolu leen gësëm indemnité bi jóge na ci 50 000 mi ngi ci 100 000 indemnité de représentation médicale mu ngi nekkoon 200 000 léegi yokk nañu ci nag 50 000 mi du 250 000 ak yeneen yi nga xam ne jot nañu ko waxtaane ci li nga xam ne rek moo di accord yi tax jàmm daal di amaat ci kër docteur ñu jeexaleex Odia dafa ñëw ci Khalifa Sall ak kii di Ousmane Sonko ñoom ñu ngi ci biir appartement bi xam naa foofu lañ toogoon di defar liste yi waaye nag ñi nga xam ne ñoo mer gis nga si Aminata Lo ak verre yi moom takk na ay verre rafet Cheikh Bamba Dièye maître Moussa Diop Mansour Sy Djamil ñoom ñëpp ak Moustapha Guirassy ñi ngi taxaw ci mujj bi di fëgg li naan kuy fëgg yegg si mais nag ñoom kenn waxu leen yegg si moom Khalifa nee na leen ku bëgg a dugg dëgg nag da ngay fëgg bu am doole ce qui veut dire que ñii am doole la ñu investir ñii amul doole ñi nga xam ne na peut-être seen i localité taxuñu faa diis lool ñu bañ leen investir mais nag nañ jàpp ne mënuñoo investir ñëpp ñu jot a investir amul problème dem leen sëgg bëre rek bëgg bëre bañ bëre tey législative yi ñëw na ba noppi. may nuyuwaat bu baax sama mbokki lépp yi rek di leen ko fàttali Pala Mbeng sunu ndey ji réew. merci beaucoup le message est passé merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye bon lay dolli. lébu yi. doy na nag bopp ba tànk. doy na ah yaa si lébu nga de. waaw tubaarkàlla. damay jaxase ñoom. aywa dañuy jàll si xibaar yi tey Hadj Mansour dafa xaw a tawat mais Birahim Diagne Touré mi